dafay ñu dem denc ko dem ci kër bi itam déglu ko mu delloo ñu ci yàlla ñu door a tasaaro. Waaw, bismillah. Mën nañ koo ne li alquran nee na wa shahida shahidun min ahliha, koo xam ne li muy wax laajte wu ko gëstu wu ko fenn, waaye la ko jund ak moom. Wax ne jullit la, jullit jikko yu wax ne jikko yu bëri ci moom yoo xam ne yëpp ay ngëneel, waaye jullit bi rek benn yu bët fu mu jëpp la ci àllaa ndax yonente yàlla yi suma gaw mi yàqu ba la moom yonente yàlla la bàyyi bi yonente yàlla la ba pare yàlla ma yegg kii wér ko xam-xam boo xam ne dafay kiriggéwét loola ci la ko mayee maqaama boobu doon buri misra. Waaye gannaaw ko may loolu yëpp dana yàlla gannaaw boobu mayee teewal yëpp am na beneen bu gën a rëy boo xam ne la gën a yaakaar mooy taw fani ko suma kii nag ñu xam ne moom juróo la juddu yàlla ci jeexal ci dundam yëpp ba dem ci dem na fa fa baax amee njëriñ yàlla nañu yàlla taas ci barkeeku. Wax ci baat yooyu nga xam ne moom la waxtaan wax ne foofu am tiis ca sëddi lu njëkk nga dellu ci yàlla wax ne innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajiuun. Yàlla dégg nga la ca dëkk ulaayika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaayika hum muhtadun. Te jub mooy dayoo càpputeeg doomu aadama moo tax saa bu nekk rakkañ rakkañ fukki rakkañ juróom ñaar ñi julli ci juróom ci bis bi yëpp bu nekk na jàng fatiha te li xëy ma ci cër doomu aadama mooy def na salaatu wa salaam. Kon nag soo jàngoon fatiha moom kenn rek julli gi baax na, waaye soo jàngee alquran yëpp te jàngoon fatiha fatiha ko julli gi manqué matul. Te li te li ci doomu aadama moom li jees yàlla la ñuy kañ na suma doom bi tagg na mu fi mu ne ñaan na mu ne ko wax na ko mu daal di ne ne ko yàlla nañu awale ci yoonu ñii nag ci yoonu ñëpp yoonu ñu wax ci moom yëpp yoonu ñëpp la loolu day na yaakaar ñu koy wax ne seede mais taalibe moo daan na chagrin la loolu dëggal la dëgg dëggal ndax bisab tey bi maqaama rek moo fi waaye man moom jàmm te ngéej maanaam bi ma ñu ko wax maa nga te ngéej ñu def daal di ñëwaat tey ci guddi gi leen dama mën delluwaat ma ci te ngéej. Waaye nag bi ñu ma waxee ba pare ñu ne ci xadrat Cheikh Moustapha fi lay nekk fekk am ni bisab bu yàgg moom feebaree ba tey ma di ko ñaan di ko ñaan di ko jàngal ay topp bëggoon koo gis kere nag gis naa ko ci kii ma kontaat mel waaw kon nag tey yàlla bu ma mën leer ci kaw leer laa fekk ci léegi yàlla bi ci jàmm yàlla yi ci dakk sama saar Moussa yooyu yëpp ay ngeen la yàlla yàlla yëpp ci moom alhamdulilah.